jërëjëf ñi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen di ziar si suñu plateforme ñu ngi taxaw Alaaji Buur Géwël ñoo ngi leen nuyu Buur di la ziar di la ndokkeel. mais sama gars yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziar comme d'habitude les mercenaires du web. ci groupe bi. tey ñu fekk la ci ngénte Mass. avant ñoo dugg ci waxtaan bi muy Sarak. sa xarit. yan kàddu nga mën a yëkkati ci bés bi nga xamante ne amaloon na ko tey doon tudd kii nga xamante ni moo di doomam. Mass wax dëgg yàlla dafay suñu rakk rek te loolu du tey man damay wax ni presse en ligne bi ku fi ñëw rek daanaka mën nga fekk te di nga fekkee aussi jox nga ma cër bi ñu war a jox rawatina moom Massamba maa ngi rappelé taawam bi ñu koy tudd fii lañ ko tuddee aussi waaye na mu meloon demi kër noonu la mel fan dama fekk Paris maa day def saa bu xëyee woo ma téléphone dama nga wër 18 ma boole la ak loolu baax mu ma ñëwal 18 ma ñëw Château Rouge ñu ànd ñu boole ma ak nit na ma defal ko nangam soo ko defee nangam dina la fay loolu mbaax la respect bi ma joxoon démb ak bërki démb man moom la ma jox ba tey wax dëgg yàlla te moo xam ne léegi nag mu ngi bëgg a weesu 6 ans ou 7 ans donc loolu baax la ñu jéemal garab yi ñun ñëpp ñu bokkoon benn association ma nekkoon seen kilifa xam nga teewul aussi tey la relation yi gën a baax donc coloré moo ñu fi indi jokk ak mbokk moo ñu fi indi jëf lu baax rek moo ñu fi indi te wax dëgg yàlla yonent bi daal dañ koy ñaanal doomam bi yàlla nu dund ba mu mën a fekk njëriñam te di gërëm te di aussi yéen la presse en ligne parce que dafa wax ni ay bu ñu bokkee dara lu wopp sa morom rek war na laa wokk moo xam mu neex moo xam mu naqari donc nga gestu ñu nga bokkal milieu bi yëpp nga gis leen ñu bàyyi seen nit yi ñëw fekkeel si la loolu rek ab cër la donc loolu daal en grosso modo loolu mooy fi ndiw muy Wally Seck nee na parce que taxawaay bi nga xamante ni moom la Wally taxaw ci kanamam moom la ko Wally defal ak ite ji ak yëg ji ak alal di mu yëkkati jox ko nee na gis mi ngi koy seedeel ay mbokkam ni leen mariage yi may sa digge maar nit ku baax la waaye nit ku tabe la waaye nit ku mën nitam la man maa ko ne nee na moom moo ko ni bul ñëw waaye taxawaay rek pour yëgal la ko rek ndax cër boobu yaa nee na taxawaayam rek pour yëgal la ko waaye def nga erreur nee na moom moo ko wax loolu ndax am na yoo xamante ni duñ la bay lépp nga jël lépp te moom emploi de temps muy ko loolu moo tax mu ni na ko jéggal rek pour mu toog ñoom fifty ñëw ak délégation bi nga xamante ni moom la yabal nee na mi ngi gërëm gàddu kooru Wally ak ku mel ni fifty mii nekk ci kanamu délégation bi nee na doomam mii toog di Bamba Wally nee na njëriñ mi ngi leen di gërëm nee na mi ngi gërëm champion ndaanaan jàmbaar taalibi Seydil Hadji Malick mu Seydi Bokar muy Matar Diop suba teel nee naa ko biddan fi woote nee na taxawaay bi rafet na Matar Diop suba teel nee na dafa am benn gàtt comme ni ma ko gaayam yi waxee loolu la ko Mass waxee waat mu ni ma mi ngi ñëw léegi nee na ku ci mel ni mu jabal délégation boo xam seen na Mame Cheikh ak Khalifa nee na seen na ki nga xam mooy Abdou ak Bas nee na Bas gis na ko ma nga toog ca gannaaw nee na gis na gis naa ki nga xam ne mooy sëñ Mbacke Diop nee na gis na kii nga xamante ni mooy bras droit am di Serigne Mbacke Diop moom Serigne Touba moom Serigne Saliou ñetti boor la nee na ñetti boor la ci am na côté waay am na côté kii Matar Diop nee na am na côté Matar Diop nee na am bu juróom-ñeenti weer bu fa métti mais ma nga la yar teyel la sa doom ngay doxi sa soxla dafa métti nga fi wax nii nee na loolu ñu boole ko muñ gaay ñu déglu waaye ñu déglu waaye nee na muñ bi yëpp tamit nee na da ciy sant ay waajuram ak ay doom ay gorom nee na àdduna nii la
nee na day neex tey bu subaa mu métti waaye nee na moom mii lépp fii la ko fekk nee na ba mu amulee woon dara nekk kër baayam nee na ba mu koy jël di ko dugal ci néeg sax nee na booba day na war lool waaye ba léegi nee na mi ngi am appartement boppam am otoom nee na terewul lépp fi la ko fekk di voyager nee na lépp fi la ko fekk nee na Ado sa jëkkër nee na mi ngi lay sant di la gërëm nee na mi ngi lay sant bu baax neew beneen bi nag fi muy tëje mooy di nuyu ay xaritam comme moom mënul wax ndax fetal yéena naa gërëm ay xaritam nee na xaaral mu nuyu xaritam yi taxaw ci gannaawam waaye nag fàtte mooy bët mi ak kii nga xame ni nee na mooy Diouf Pro nee na ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ci liggéey nee na mu tëj ak ay mbokk géwelam yaa ngi de déglu leen booy nee na Père Mbow mu ngi koy nuyu di ko sant nee na moom papaam la waxal loolu ca kaw nee na Père Mbow mii da koy gërëm di ko sant mais mas nga ca mas baax na de bu baax ci taxawaay bi ma taxaw ci kanamam nee na mi ngi may sant bu baax nee na moom sama doom la conseiller am la dëgg la de bari ki dem boo njaay fii lañ daje ci sa nit na la foto ma futt sama mbub dafa bëgg a wax ne yaa ma ko jaral boo day wax après balaa boo wax nga jox ko wax après mu continué nee na di nuyu Galas Bongo mu mbaax bi taxaw waaye di nuyu Xaadim Caam borom Pikine ndeysaan doomu ndey Pekaay Mbay waxal lool ca kaw nee na géwél bi doon yëkkati kàddu gi léegi nee na nu mu tudd gi mooy booy bi taxawal fii léegi te sol garam bu géer géwél Pape Demba Pape Demba waaw géer géwél nee na mi ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax nee na mbooloo mi nee na ñii dañuy dem dañuy ñëw nee na mi ngi nuyu doomu ndey Papa Diouf mii toog borom leer yu rafet yi nee na caat Yaasin maa mi ngi nii nee na nuyu na ñëpp rek képp koo xamante ni si déggoo sa tur am na yéene yi tudd na waaye nee na du fàtte ki nga xam ne mooy sama mag mooy ki nga xamante ni mooy magam muy Abdou Akim Diop moom ak soxnaam ak Marème nee na moom ak soxnaam Marème maa ngi leen di nuyu bu baax nee na mi ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant di nuyu ki nga xamante ni mooy Ndeye Marème Diop ak Badiane ak taa Khady Ndiaye ak ñëpp fàttewul kenn nee na nuyu na ñëpp waaye dafa mel ni sa baay yi toog dafa am kàddu yi ci sànni ba pare fa de nuyu ki nga xamante ni mooy Seyna Omar Omar bu Dakar live nee na mi ngi koy gërëm nee na moom moo yor Dakar live nee na moom talatul ay Dakar live Omar moo ko yor nee na Omar mii moo yor Dakar live lépp moo koy def nee na mën naa toog ay weer du dugg ci seen bi sa xool nee na comme daa toll ci jamono yi lijjanti xaalis nee na mu toll ci jamono yi liggéey YouTube nee na looloo tax Dakar live na ngeen xam loolu tey ni xale bii nekk ci kanam daanaka mooy gérer lépp nee na daanaka am na cër bu rëy ci bas bii Omar nee na mi ngi lay sant di la ñaan nee na dafa baax nga sa jooy yaru nga gore nga mën nga muñ nit nga nee na dem fii la ne ba guddi ba fañataani nee na mu ñib nee na ba pare di ci gën a doy naa nee na ku leen jox 100 francs ak ku leen jox million lañu jëmale ndax yëg gi lañ bëgg nee na ni nga koy gisee nii ndawtal sax def nañ la ko nee na mi ngi lay sant di la gërëm
Omar nee na jërëjëf loolu la am lu muy tëjee. mooy suñu directeur directeur. jigéen a fële Asiba ñoom ñëpp di ngeen see ak Faa nee na ñëpp di leen di gërëm presse en ligne bi.